mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen benn histoire boo xamante ne histoire bu doy waar la moom it te nekk leçon de vie muy histoire boo xamante ne xale bu jigéen boobu indi woon fii histoire cousin wam te ma waxoon ko nañu ko envoyé waat ndax affaire yi dafa jaxasoo moo ñu ko envoyé waat waaye histoire bu intéressant la mbokku internet yi comme ni ngeen koy xamee rek au Sénégal ñenn ñi dañoo defe ne àddina ci tay la yem ba parfois ñuy def acte yoo xamante ne après dañ koy daal di mujjee réccu histoire boo xam ne dafa intéressant histoire la boo xamante ne comme ni ko xale bu jigéen bi waxee nee na kii di cousin wam bi dani ko sama histoire dafa intéressant donc jàllaleel ma ko émission nettali ndax internet yi ma partagé ko ak ñoom pour naka ñu daal di ci jëlee njàngat comme ni ma ko waxee ci njalbeenu histoire bi képp koo xam ne yaa ngi fi indi sa histoire di partager expérience bi ak internet yi bàyyi xel émission nettali ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax nag bu la neexoon du la ci daal di fekk da ngay jël sa histoire nga yemale ko sa bopp mais xam leen ne képp kuy moytuloo nit wala di ko jàngal benn leçon ci àddina yàlla mi ngi koy gis te di nga am payu yàlla ba tax na ñi fiy indi seen histoire aussi kenn amul seen fay xale bu jigéen bi nag nee na moom dafa daal di indi li nga xamante ne moo di histoire cousin wam boo xamante ne dafa fekke lu bari te it moom xale la woon waaye nag ku ne xam na ne Sénégal lu ne mun na laa umpu waaye soo màggee di nga fi fekk nettali bi ndax nee na yàlla dafa def ndijaayam bu bokk ak yaayam nday ak baay moo jur cousin wam bi tey muy indi histoire am nee na ndijaayam bi nag dañ ko nettali woon ndijaayam bi des années 77 dafa nekkoon booy disco maanaam jantale rafet xale yi jigéen yépp toppoon ko bëggu ko nee na ñu ne ko ndijaay ji bu daan sañse day sañse ba takk ay chaîne maanaam daal jantale ba nekk koo xamante ne dafa am ay soppey jigéen nee na nag ci loolu mu jantalee nag bi mu amee 17 ans nee na yàlla daal di koy nattu mu daal di ëmbal benn xale bu jigéen moom ndijaayam boobu nee na bi mu ëmbalee xale bu jigéen bi nag nee na ku ne xam na ne des années 77 soo ëmbalaan ëmbal bi day rëy maanaam ñaari famille yëpp dañuy am lu leen naqari ndax jamono yooyu Sénégal ëmbal dañ ko doon naqarlu carrément day mel ni daal da ngeen a rey nit bu ngeen mësaan a sekk lu ni mel nee na nag bi nga xamee ne ndijaay ji daal di nay ëmbal benn xale bu jigéen ba yàlla daal di def mag ñi daal di koy nëppal daal di koy arranger seen biir yemale ko seen biir pour affaire bi bañ a tas ci mbedd mi nee na ba yàlla dogal ndaw soosu ndijaayam bi ëmbaloon daal di am doom nee na bi mu amee doom ba doom ji am 1 an et demi nee na papay ndaw si daal di jël doom ji daal di ne léegi day maye yaayu doom ji waaye nag day jël doom ji delloo ko papaam mi nga xamante ne moo ko jur nee na nag ci la papay ndaw si jëlee xale boobu nga xam ne tey cousin wam la mu indi fi nettali bi daal di koy indi kër maamam nee na bi mu ko indee kër maamam daal di leen koy jox ne leen léegi téye leen seen doom parce que man sama doom bi dama koy may jëkkër nee na nag bi ñu indee cousin wam bi mi ngi am 1 an et demi nee na maamam bi jur yaayam jur ndijaayam bi nga xamante ne moo jur cousin wam bi daal di jël ak cousin wam bi daal di koy yar nee na moo tax cousin bi sax bi mu xàmmee maamam la doon wax yaay ndax dafa jàppoon ne maamam bi jur papaam mooy yaayam nee na nag xale bi nekk fa ba yàlla def mu daal di am ak 14 ans nee na bi mu amee 14 ans nag nee na papay cousin bi maanaam ndijaayam bi dooga nag a takk jabar nee na mbokku internet di xale boo xamante ne am na 14 ans papaam di doog a takk jabar kon kooku lan la ko jabaru papaam bi defal dara ndax nag xale bu am 14 ans ku ne xam na ne léegi mooy sang boppam mooy defal lépp boppam maanaam xale bi daal maamam bi jur papaam moo ko toppatoo ba mu am 14 ans papaam doog a takk jabar kon tey jii jabaru papaam boobu mënul fëgg dënn benn yoon ne dafa sonn ci xale bi walla déet ma ne ko ci waaw comme ñëw na fekk xale bi am 14 ans moo wax dëgg fa yàlla magum jëmm la nee na nag bi nga xamante ne papay xale bu ndijaayam bi takk na jabar nee na nag dijaayam bi nekk ci kër gi ak jabaram ak cousin wam boobu am 14 ans mais nee na cousin bi aussi daal di jógte waayu papa bi maanaam moom it commencé di màgg di jantale comme ni papa ji jantalee woon di takk ay chaîne ba moom it xale yi jigéen yi commencé di ko topp nee na nag bi papa ji gisee mu jógtee ay tànkam commencé moom it xale yi jigéen yi di ko wërsi ci kër gi ku nekk naan am diw nee na papa ji daal di fàttaliku li ko daloon des années 77 daal ne man mii kat nii laa meloon xale yu jigéen yi di ma topp ba moo tax tey jii ma daal di koy jur moom mii gis naa ne nag moom tamit tànk yooyu la daal di jógtee xale yu jigéen yi ñu ngi koy topp te li ma daloon bëgguma mu dal ko xaaral ma daal di koy takkal jabar
nee na nag ndijaayam bi daal di takkal cousin wam bi jabar ndax bañ li ko daloon moom papaam mu daal di koy dal doom ji. nee na nag bi mu takkalee cousin wam bi jabar ndax dafa teel a takk jabar ndax papa ji da doon éviter li ko dal ko. nee na nag mujj gi xale bu góor bi di cousin wam jabaram nekk ci kër gi, ndijaayam bi aussi jabaram nekk ci kër gi, maanaam waa ji daal mi ngeeg jabaram, papaam aussi mi ngeeg jabaram, maamam bu góor mi ngi ci kër gi, maamam bu jigéen ñu ngi ci kër gi. nee na ñoom ñëpp nag ñuy dund wax dëgg fa yàlla ci jàmm ak salaam, benn problème amul. nee na ay jamono sax ñii di xaritu ndijaayam bi daan nañu toon ndijaayam naan ko waaw yow daal yaa ngi noonu rek yaa ñàkk jom, soo ngéntee abal sa doom mu ngénte. ndax nee na jamono yooyu cousin wam bi da daan am doom bu ngéntee ba pare yàggul dara jabaru papaam bi it am doom ngénte. nee na am na doom bu cousin wam bi yoo xamante ne sax ñoo mag doom bi jabaru papaam bi. nee na ba xaritam mi di ko tooñee naan ko nit koo xam ne bu ngéntee ba pare abal doomam mu ngénte. nee na affaire yi neex nag jamono yooyu nekkoon ay harmonie, ñu nekk ci jàmm ak salaam. nee na nag kanta kii di xale bu góor bi nga xam ne mooy cousin wam amoon ak papaam benn complicité boo xam ne am na commencement waaye amul fin, ndax nee na ndijaayam bi après géej la doon liggéeyee. nee na mujj gi mu jël doom ji muy cousin wam bi daal di koy yóbbu géej ba nga xam ne jàngal na ko liggéey bi. nee na xale bu góor bi tamit di cousin wam daal di jël ay responsabilités yu bari ci kër gi, lépp lu papa ji doon def moo koy def. mujj gi moo relever papa ji ci wàllu liggéey bi, di joxe dépense, di jox jabaram dépense, di jox jabaru papaam dépense. nee na ba pare lépp lu mu defal jabaram defal ko jabaru papaam. beneen bi aussi jabaru papaam bi am ay doom, ay doomam moom xale bu góor bi di maaseeg doom bi jabaru papaam bi. nee na xale bu góor bi jël xale yépp en charge, bu defalee doomam yi lii jël rakkam yi mu bokkal benn papa defal la lii. nee na ba tax na jabaru papaam bi dafa taawloo ñaari doom yu jigéen ba pare daal ci teg ñaari doom yu góor ba pare daal di caatloo benn doom bu jigéen. nee na ñaari doom yu góor yi ki nga xamante ne naka mooy jabaru papa yi cousin wam bi. nee na ñaar ñooñu nag bi ñu juddoo xàmme ak ni leen cousin wam bi téye woon. nee na ñaari xale yooyu daal di takk seen doom baay bi, takku ko bëggu ko, defuñu ko sax mag mais nee na plutôt papa lañ ko def. nee na moom tamit mu nangu papa gi lool, ndax xale yi suñu musaana ñaan seen papa xaalis sax seen papa da leen di wax xaar leen ba diw ñëw, diw mooy cousin wam bi. nee na bu ñëwee daal di yëkkati jox doomam yi jox ay rakkam. nee na xale bu góor bi daal wax dëgg fa yàlla rafetal ba mu rafet, lewul benn yoon doom baayam yi ak doomam yi nga xamante ne moo leen jur. nee na nag ñu dëkkee noonu ba jamono di dox maamam bu góor daal di génn àddina. nee na moom xale bu jigéen bi nag bi maamam bu góor génnee àddina moom ci lañ ko jëlee kër fiyaayam daal di koy indi ci kër gi nga xamante ne fa la cousin wam bi yaroo muy kër maamam bi jur seeni ay waajur. nee na li waraloon loolu parce que dañ ne comme maamam bu góor génn na àddina nañ indi moom mu daal di wéttali maamam ci biir néegam. nee na nag looloo waral moom it complicité am ak cousin wam bi ba tax tey mu daal di koy indil a nettaleem bi émission nettali. nee na nag bi mu fa nekkee moom mu ngi gis lépp wax dëgg fa yàlla, xale bu góor bi jël kër gi en charge, teggil papaam bépp dépense. nee na bu événement jotee xale bu góor bi xottil ay doomam, xottil ay rakkam yi nga xamante ne tàntaam moo leen jur ba pare it daal di toppatoo jabaram, toppatoo jabaru papaam. nee na ñu dëkkee noonu ba jamono di dox. nee na kii di maamam bu jigéen aussi daal di génn àddina. nee na bi maamam bu jigéen bi génnee àddina léegi kon nee na kër gi kan moo fa des, ndijaayam bi ak jabaram ak i doomam, ak cousin wam bi ak jabaram ak i doomam, ak moom xale bu jigéen bi nga xamante ne dañ koo indi woon pour mu wéttali maamam, ñoom kese ñu des fa. mais nee na n'empêche que ba léegi jàmm bi ak salaam bi mi ngi continuer parce que ndijaayam bi mi ngi fa. nee na ñu dëkkee noonu ba àddi di dox, waa ji di gën a nekk magum jëmm, di gën a jël responsabilité ci kër gi. nee na teggil papaam bépp dépense, lépp kër gi moo koy def. ba nee na ñaari rakkam yu góor yi ndeysaan demoon nañu sax ba ay jamono dañoo defane woon xale bu góor bi mooy seen papa ndax nim leen jàppee, toppatoo leen te bokk ak ñoom benn baay. nee na nag bi nga xamee ne dëkkee nañu noonu ba yàlla dogal ndijaayam bi aussi daa di feebar daa di génn àddina. nee na bi nga xamee ne ndijaayam bi feebar na génn na àddina nag nga xam ne léegi kon kër gi kan moo fi des, jabaru ndijaayam bi ak cousin wam bi ak jabaram ak seeni doom. nee na nag situation yi commencé changer, comme ni ngeen di xamee ni kër moom bu fa kilifa yu am fulla yépp jógee, bu desee ñenn ñi nag dañuy commencé di daal di wone li nga xam ne mooy seen doole. ma ne ko ca cey ñu naan kafe.
nee na ba ndijaayam bi gaañoo jabaru ndijaayam bi li mu njëkk a def mooy moom xale bu jigéen bi la njëkk a xool ne jàkk ne ko yow nag léegi mun ngaa dellu sa kër ndey ak sa kër baay ndax ñi la fi taxoon a ñëw kenn nekkatu fi. nee na moom nag ci la daal di buubee ay bagaasam daal di dellu kër ndeyam ak baayam comme te umpaañam loolu la ko wax maanaam dàq na ko daal xamal ne ko ñi la fi taxoon a toog ñëpp kenn nekkatu fi jëlal say bagaas nga dellu sa kër ndey ak sa kër baay nee na moom it mu dégg ndigal daal di dellu fi nga xamante ne fa la jóge woon. nee na bi mu demee cousin bi nag daal di fay des ak ay rakkam mais nee na ndeysaan cousin bi papaam gaañoo mu daal di jël responsabilité yi gën koo yenu bëggoon na sax di génn mais di xalaat ne su demee njabootam gi ci moom la ñu yaakaar en plus ay rakkam yi nga xamante ne ay doom bi tàntaam la ñu yit ci moom la ñu yaakaar kon donc day toog daal di surveiller xale yi toppatoo leen en tant que seen papa. nee na nag ñaari rakkam yu góor yi nga xam ne ñoom dañ koo mus a takk nee na kenn ki ñoom ñaar ñëpp lañ dugalool école. nee na ki nga xam ne moo gën a mag yàlla suturaal ko xel mi daal di neex trop ci jàng ki nga xamante ne moo si topp kooku xel mi nakari ci jàng. nee na bi nga xamee ne xel mi nakari na ci jàng nag nee na cousin wam bi daa ne ko comme yow yàlla dafa def sa xel dafa nakari ci jàng ñëwal nga rejoindre ma ca géej ga ñuy ànd di liggéey. nee na nag cousin bi daal di gestu ki nga xamante ne xel mi neex na ci njàng daan ne ko yow diw nag santuma la dara laajuma la dara lenn kese laa la laaj nga dimbali ñu au moins kër gi am koo xamante ne am na bac te ci yow laa ko yaakaaree lenn rek laa la sant jàngal lépp loo soxla nag ma laaj loo ma laaj man dinaa la ko defal bac kese laa bëgg nga indil ma au moins kër gi am kenn koo xam ne am na ci bac. nee na rakk ji daan ne ko waa nee na mu jël keneen ki gën a ndaw te xel mi neexul muy ànd ak moom géej ci ñuy liggéey. nee na mu toppatoo leen nag wax dëgg fa yàlla ba àddina bi yépp ci teg ci seen bët lépp loo xam ne seen papa bu doon dund du ko weesu. nee na cousin wam bi nekk ko di ko def ak ay demi frère am ak ay propre doomam ak ay sœuram yi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi. nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis rek nee na comme ndijaayam bi gaañu na nee na umpaañam bi ndekete mi ngi lal ay pexe. nee na xëy benn jour daal di dem woowi benn imaamam bi mu woowi jee imaam bi ne ko dama bëgg ñu miraas kër gi. nee na nag imaam boobu ku dëggu la ndax bi mu ko woowee ne ko dama bëgg ñu miraas kër gi nee na imaam bi dani ko ah yow soxna si kër gi ngay miraas est-ce que sa jëkkër moo ko moom. nee na mu ne ko sama jëkkër moomu ko waaye papaam moo ko moomoon. nee na nag imaam boobu ne ko déedéet dëggam papaam moo ko moomoon papaam gaañu na moom sa jëkkër moo mujjee gaañu papaam te miraasu ko woon ba moom tamit mu gaañu kon kër gi waru leen koo miraas ba leen ko noonu rek yéen ñëpp ngeen daal di dëkk ndax nag man duma miraas kër goo xamante ne waruñu koo miraas. nee na imaam boobu daal di bañ waaye nee na nag ku ne xam ne ne Sénégal bu buur bañee làmbaay daal di nangu bu ñenn ñi bañee lii ñeneen ñi daal di nangu. nee na ci la umpaañam bi dem wëree yeneen xeeti ustaasam daal di leen expliquer ñooñu d'accord pour miraasal ko kër gi donte xam nañu li ustaas bee bañ dëgg la mais nag ku ne xam na ne rek am na ñoo xamante ne ndeysaan boo leen neexalee lépp loo bëgg ñu daal di koy def. nee na imaam yooyu ñëw def seen délégation pour miraas kër gi. nee na bi ñu ñëwee umpaañam bi ne leen kër gi daal ñii ñoo koy miraas man maa fi am sama juróomi doom sama jëkkër bi nag am na doom waaye doom boobu du miraas ndax juddoowul ci buum. xale bu jigéen bi nee na imaam yi ne ko amul keneen tamit koo xam ne dafa yaroo woon ci kër gi. nee na mu ne waaw sama jarbaatu jëkkër bu jigéen dafa yaroo woon ci kër gi waaye nag dellu na kër yaayam ak papaam waaye moom sax du bokk ci miraas bi ndax moom yaayam muy jullit waaye papaam chrétien la ba tax na moom it chrétien la du miraas ci miraas bi. xale bu jigéen bi nag nee na nangu na yaayam musulman la yaayam moo bokk ak papa yi cousin am bi ndey ak baay waaye papaam chrétien la te nee na moom it bu mu juddoo papaam la fekki maanaam diine papaam la daal di fekki te it moom même buñ ko woowoon ne ko kaay jël ci miraas bi sax du ko jël tax xëccoowul alalu jàmbur. nee na nag mu daal di expliquer lool ne leen affaire bi daal sama man la ak sama ay doom ndax nag keneen ki moom juddoowul ci buum. xale bu jigéen bi nag nee na li ko nakari ba nakari ko mooy moom yaroondoo naa cousin wam bi ci kër gi ay rakkam nekk ak moom ci kër gi kenn musul woon a xam ne juddoowul ci buum waaye nee na tantaam bi fexe na ba ñëpp daal di xam ne xale bu góor bi juddoowul ci buum. nee na ñu naan ko am diw indi diw ba kenn ñëpp ñi nga xamante ne musuñu woon a xam ne xale bu góor bi juddoowul ci buum daal di koy xam lépp nag ndax umpaañam bi moo daal di weer kii di doom bu jëkkëram bi. nee na nag yàlla def bi mu miraasee ba pare séddale miraas yi moom ak juróomi doomam
ak boppam. nee na yàlla daa di def xale yi dañoo kenn ki daa jàngi woon kenn ki daa àndoon ak magam bi géej. nee na xale yi njëkk a ñibbi si seen mag daa di ñëw fekkee miraas bi daan ne ko waa yaay lan moo tax nga daa di miraas kër gi mu daan ne waa kër gi dama koo war a miraas. nee na xale yi ne ko waa léegi miraas nga ba pare ana wàllu diw mooy seen demi frère bi. nee na yaay ji ne leen diw du doon parce que nag xam leen ne juddoowul ci buum. nee na doomi ne ko yow de yaay li nga wax ñaaw na te li nga wax waroo koo wax ndax yow kii ba sam papa di dund sax moo ñu jëloon en charge sam papa gaañu mu téye ñu toppatoo ñu comme ay doomam di ñu jàng di ñu jàppale ci suñu lépp tey war ngaa toog fii naan juddoowul ci buum doo ko sédd. nee na nag bi nga xamee ne doom yi wax nañ ko loolu waaye boobu seytaane jay na ko mu ne en tout cas daal du séddu ndax juddoowul ci buum. nee na ki nga xam ne moo doon ànd ak demi frère bi géej nee na moom kàddu yooyu da ko rusa wax kii di demi frère bi. ki nga xamante ne moo doon jàng école gën cee mag daal di bàyyi ba demi frère bi ñëw mu daan ne ko ah sama yaay de miraas na kër gi biñ ko laajee sa wàll nag nee na yow juddoowoo ci buum moo tax du la jox sa wàll. nee na nag cousin bi daan ne frère bi loolu la sa yaay wax mu ne waa cousin bi ne ko waa baax na dinaa waxtaan ak moom. nee na mu daal di dem ci tante ji ne ko tante dangaa miraas kër gi yow kër gi waroo ko woon a miraas ndax sama papa moomu ko sama maam moo ko moom en plus ñu ni neen ñoo nekk ci kër gi mënoon nañ fee dëkk rek. nee na tante ji ne ko déedéet kër gi daal miraas naa ko yow bokkoo ci man ak samay doom ñoo ko daal di moom. nee na nag xale bu góor bi ne ko waa tante baax na amul benn problème. nee na daal di boole pat ak organiser daal di dem wëri location ba yàlla may ko location. nee na xale bu góor bi ñëw jël jabaram ak i doomam daal di ñibbi ca location ba daal di toog xaar yàlla. nee na nag waa koñ bi yépp di mbamb tàntay xale bu góor bi ne kii moo bon kii moo sew jikko ak ni nga xamante ne noonu la ko xale bu góor bi jàppale njabootam tey mu koy toroxalee nii. nee na nag bi nga xamee ne dem na wëri location daa di ànd ak jabaram ak i doomam. nee na waaye li gën a neex ci histoire bi ñaari xale yu góor yi nga xamante ne seen yaay moo jëf-jëf ji dañoo bàyyi ba xale bu góor bi tuxu dem ca këram ñoom it ñu daal di buub seeni bagage ne seen yaay ñun fekk nañu diw ca këram ndax suñu mag la te ku ñu mës a jàppale la duñ ko mës a abandonné daal di dem dëkk ak xale bu góor bi ca këram. nee na bi ñu dëkkee ak xale bu góor bi ca këram nekk fa xale bu góor bi continué moom it di leen toppatoo ndax fekk si nañ ko fa mu luwe ñu bàyyi seen yaay ca kër gu mag ga nekk ak xale bu góor bi ca këram ak jabaram. nee na jamono di dox ba xale bu góor bi nag xam ne léegi situation yi mi ngi bëgg a critique mu daal di xëy benn bis daal di jël mbëkk mi daal di jubal fi nga xam ne moo di Espagne. xale bu jigéen bi nee na nag àtte yàlla moo gën bu nit ndax xale bu góor bi mu duggee Espagne rek dafa mel ni yàlla loolu la doon xaar. nee na yàlla daal di ko fay ubbil ay bunti xéewal ba nga xamante ne defu fa sax ñaari at daal di yónnee daal di tabax këram gu baax a baax jënd terrain bu am jom tabax ko tabax bu am jom daal di cay dugal ay jabaram. nee na naka ba mu ca dugalee jabaram xale yi ñaari rakkam yi aussi daal di dem fekkiwaat jabaram ca kër googu nga xam ne moom la seen frère bi tabax ba dugal ca jabaram. nee na ñu dëkk ca quelque temps nee na mu daal di ne frère bi nga xamante ne da koo fekki woon géej ñoom ñaar ñuy bokk liggéey day lijjantil kooku fekk ko Espagne. nee na frère boobu yàlla daal di def moom it mu daal di ay mbiram sotti mu lijjantil frère boobu kooku fekk ko Espagne ñoom ñaar ñu nekk fa di liggéey. ki nga xamante ne nag moo doon jàng ba frère bi ne ko jàng rek laa la sant. nee na kooku moom continuer di jàng ba yàlla nag daal di koy may bac. nee na bi nga xamee ne nag yàlla may na ko bac nee na nag ci la frère bi daal di ñëwee ci yaayam ne ko yaay léegi daal yàlla may na ma bac te dama bëgg sama yëfi bopp dama bëggoon comme kër gi danga ko miraasoon nga jox ma sama wàll ma jël ko ndax man dëkkuma ci kër gi comme dëkkuma ci kër gi aussi te dama fee am wàll jox ma sama wàll. nee na yaay ji ne ko nan laa lay joxee sa wàll mu ne ko ah bu fekkee ne daal man sama wàll danga ma koy jox dëkkuma ci kër gi dañuy obligé ñu daal di koy jaay. nee na yaay ji ne ko kon xanaa dangay woo sa frère bi nekk Espagne parce que yéen ñëpp a ko bokk. nee na nag xale bu góor bi daal di woo frère am bi nekk Espagne ñoom ñaar ñu daal di kompaloo seen yaay biñ ko kompaloowee ñu ne ko yaay léegi dañoo bëgg kër gi nga jox ñu suñu wàll ndax ñun kër gi duñ fi mës a dëkk ndax ñu ngi dëkk suñu kër frère bi. nee na yaay ji nag amul pexe ne comme te nangu leen fee dëkk seen wàll ngeen bëgg kon nañuy jaay kër gi. nee na bi ñuy jaay kër gi ñu commencé di wut client buy jënd kër gi. nee na nag ñaari frères yi daal di woo seen demi frère ba ca Espagne ni ko diw kër gi jënd ko. nee na seen frère bi bañ ba mu yàgg ñaari frères yi convaincre ko ba mu nangu mais nag bi muy jënd kër gi xam nañ ne seen yaay bu xamee ne seen demi frère bi mooy jënd kër gi day bañ. nee na ñu daal di jël kenn ku jigéen daal di koy délégué ne ko léegi da ngay dem ci suñu yaay nga ne yow yaay jënd kër gi mais nag kër gi ci suñu turu grand frère bi nekk Espagne nga koy def mais sama yaay bu mu mës a sib ne sama frère boobu mooy daal di jënd kër gi.
nee na nag ndaw si daal di ñëw déclaré wu comme cliente ñëw daal di d'accord ak mère bi mais ci seen turu frère bi nga xamante ne moo nekk Espagne ma ne ko ca cey moo tax def lu bon amul njëriñ waaye ci mère bi doomam yi dëggu nañ tamit de ndeysaan nee na mère bi jaay kër gi ba pare waaye ndekete yoo xamul ne doomu jëkkëram jëm joon siis ca miraasa moo jënd kër gi nee na biñ mu jaayee kër gi ba pare ñu dawal quelque temps nee na ñaari frères yi newaat seen frère bi kër gi yaa ko moom defar ko moo gën nga bàyyi leen ñu dëkk ci nee na nag après frère bi woowaat ndaw si nga xamante ne moo jëndoon kër gi ci turam ne ko da ngay dem nga jox leen délai pour ñu génn nga ne da ngay defaraat kër gi nee na ndaw si dem ci maire bi ne ko maire léegi damaa soxla kër gi dama ko bëgg a defaraat jox naa leen délai pour ngeen wuti fu ngeen ne nee na nag mbokku internaute bi nga xamee ne maire bi mi ngi wër location bi mu amee doomu jëkkëram ba mu système miraas ba génne ko kër gi doomu jëkkëram moo doon fay location bi en même temps di ko yónnee dépense mais feeñu ci woon doomam yi la ko doon jox doomam yi jox ko mu jàpp ne doom yi ñoo koy fayal ak di ko jox dépense nee na mère bi génn demi frère bi daal di cousin wam bi nga xam ne moom histoire bi daal di tabax kër gi toj ko defar ko ba mu baax bi mu ko tojee defar ko ba mu baax après nag mu ne waat frère yi nañ jël seen yaay delloo ko ca kër ga mais nañ mel ni rek ndaw si moo ko tabax ba pare di ko luwe ne ko na ñëw luwe waat foofu nee na nag frère yi daal di jëlaat seen yaay yóbbu ko ca kër googu pour mu dëkk fa mère bi jàpp ne ndaw si jënd kër gi moo ko tabax ba pare wëlbati luwe waat ko doomam yi di ko fay nee na nag kii di demi frère bi nga xam ne moom la siisoon ba génne ko kër gi nee na kooku continuer di ko yónnee dépense lépp li nga xamante ne mère bi war na koo soxla kooku di ko yónnee di ko defal nee na nag ki nga xamante ne moo nekk Sénégal bi nga xamee ne jaay nañu kër gi ba pare ba génne wàllam nee na ki nekk Espagne dane ko sama wàll ak sa wàll yépp jëlal ma may la parce que man maa ngi Espagne maa ngi suturlu yow nag comme yaa nekk Sénégal di taaba jëlal sama wàll ak sa wàll nga jënd ci terrain yow tamit nga daal di tabax bu ko defee nga daal di defar sa avenir waaye man sama wàll may naa la ko nee na nag ki nekk Sénégal moom it daal di jël xaalis bi nga xamante ne beneen frère am bi may na ko boole kook xaalisam pour moom it mun cee defar avenir am waaye nee na nag dafa dem ba ci biir nee na mu xool ne yaayam mi ngi ci kër gi jàpp ne ndaw si jënd kër gi moo ko luwe kër gi nee na benn jour nag mu dem ci kër gi daan ne ko yaay di nga xam ne àddina amul solo te di nga xam ne bon baaxul te mbaax lu ko waaye jëndee jar na ko nee na yaay ji ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko yow est-ce que xam nga ni kër gi kenn jënd ko ku dul diw mooy cousin wam bi nee na mère bi daal di jaaxle nee na mu ne ko ba pare bi nga xamee ne génn nga wuti location pour ñu defaraat kër gi est-ce que xam nga ne location boobu tamit diw moo la ko doon fayal di la yónnee dépense boo dépassoo ñun say doom joxuñu la dërëm sa doomu jëkkër boobu nga doon siis ba génne ko kër gi ci miraas moo la doon fayal location bi en même temps di la yónnee dépense nee na beneen bi doom ji tegal ko ci ni ko te kër gi tey nga dëkk këram la moom moo la fi indiwaat pour nga dëkk fi kenn fayalu la location ndax këram la beneen bi aussi dépense bi ngay dépensoo depuis bi nga xamee ne duggaan nga ci kër gi ba tey moo la koy yónnee ñun say doom joxuñu la dara nee na nag depuis bi nga xamee ne doom ji nekk Sénégal wax na loolu yaayam nee na yaay ji nag ndeysaan mel ni ku am mbetteel ak naqar ak gàcce nee na tey jii kii di umpaañam bi boo ko gisee ku mu jéggi sa ndox doo ko naan ndax naqar ndax ki nga xamante ne tey moom nga siis fekk ko ci kër mu jiitu la fa nga siis ko ba génne ko kër tey mu dem ba jëndaat kër googu dugalaat la fa tabax ko ba mu gën a rafet dugalaat la fa boole ko yor sa dund ak say dund njaboot nee na loolu vraiment gàcce la ba tax na mère bi misère boobu da koo daal di jàpp ins bi dafa jeex tàkk ku mu jéggi sa ndox doo ko naan nee na waa koñ ba aussi di ko xàkkataaya karee naan mère bi moo ñàkk jom mère bi mu toroxal doomu jëkkëram bi ba pare wëlbatiku di dëkkaat ci këram mu koy toppatoo mère bi daal amul jom nee na nag mu boole naqar yooyu yëpp mu koy naqari ba tax na tey ku mu jéggi sa ndox doo ko naan beneen bi aussi nee na ñaari doomam yu jigéen yi ñetti doomam yu jigéen yi plutôt dañ doon soutenir seen yaay di xeex seen demi frère bi nee na ñooñu tamit instant bi ñu ngi am gàcce goo xamante ne ndax cousin wam bi chaque tëbaski day ñëw Sénégal lay tëbaskee nee na bu ñëwee Sénégal pour tëbaski si day dem ca kër ga daal di nuyu tantaam sërëm yi nga xam ne aussi am nañ jëkkër ku nekk mu dem sa kër nuyu la yëkkati xaalis daal di lay may nee na nag bu ko defee sër yi dañuy njattuloos duñu mën a sax siggi xool a seen demi frère bi kii di xale bu jigéen bi nga xam ne moo indi nettali nag nee na lu tax a cousin wam bi insisté pour mu indil ko nettali bi émission nettali pour wax leen rek àddina des fois nit dina defa ne daf lay yàkkal
fekk ndekete yow mi ngi lay defaral. Tante ji da koo siis ci kër gi miraas te warul woon a miraas kër gi sax ndax seen maamu ko moom siis ko ci génne ko. nee na nag siis boobu ak génne boobu mi ko génne moo poussé cousin bi mu daal di jël gaal gi dem Espagne, ndax bu ko tante ji siisul woon génne ko ca kër ga ba mu luwe ji du mës a jël gaal gi dem Espagne bay réussir dundam nii, ndax kon ngoram mayu ko woon mu dem bàyyi xale yi ginnaaw, bàyyi ay rakkam ginnaaw, bàyyi ay njabootam ginnaaw. mais nag bi nga xamee ne tante ji siis na ko nag amatul lenn lu ko téye au Sénégal, ci la nag daa di demee daani dooleem ca Espagne, ba tax na tey tante ji daa defe ne woon da koy toroxal, waaye moom tante ji moom ci boppam moo daa di mujjee torox. quant à demi frère yi aussi ñu reconnaissant la ñu, wax dëgg fa yàlla ñu am kóllëre lañu, ndax ku ne xam nañ ne yaay dafa neex, mais ñoom dañoo daal di dëggu xam ne seen yaay li muy def rafetul te it moo nekkul ci yoon, ñu daal di soutenir seen frère tamit wax dëgg fa yàlla delloo na leen njukkal bi mooy malgré seen yaay def na ko lu ne, waaye moom lu tax ba léegi muy continuer di teral ki nga xamante ne moo di seen yaay, ndax ni doomi taxawee looloo tax mënatul amal seen yaay benn rancunier. nee na cousin bi sax loolu la ko wax, cousin bi dane ko man dama sant yàlla ndax sama tante amee lu ma ko benn rancunier, ndax nag grâce à acte bi mu def moo tax tey ma dugg Espagne ba am teranga bi. beneen bi aussi doomam yi niñ ma souteniree jàppale ma tax na mënuma koo amal benn rancunier, te wax dëgg fa yàlla sama xol dafa sedd le fait que ma koy defal lépp loo xam ne rek am naa ko. nee na cousin bi ne ko te su ma ko waree may dara tant que mayu ma ko duma am jàmm. nee na loolu nag mu nekk sant yàlla bu am njëriñ, ndax nee na moom xale bu jigéen bi ak cousin wam bi xol bi dafa rafet, nit ku baax la, nit la koo xamante ne amelul kenn benn xolu kiñaan, ndax nee na moom ci wàllu boppam cousin wam bi lu nekk la koy defaral. ñoom ñaar ñoo yaroondoo ci kër gi nekk ay complice. nee na ba ci jabaru cousin wam bi sax des fois da koy tooñ naan ko am nga jëkkër waaye sama wujju nga, ndax sama jabaru jëkkër yoonu yàlla nga. nee na affaire bi daal ñu nekk ci jàmm kaf ak fooree. nee na nag mu estimer cousin wam bi lool, ndax nag xol bi mu am moom rek moo ko daal di am. nit ki def la lu metti tey nga koy fayee lu baax, waaye nee na li cousin bi wax rek mooy dëgg, ndax nag doom yi la xamul nu mu leen di def. doom yi aussi ñu reconnaissant lañu, moo tax mbaax am solo. sa rakk yooyu nga doon jàppale di sonn ci ñoom, yamale leen ak say doom bi bopp, tey ñoo la daal di soutenir. non bañu ñu seen yaay de, mais dañoo xam ne seen yaay moo nekkul ci yoon, ndax mère bi amul benn yoon jafe-jafe, ndax doom yu baax yi mu am. gis ngeen bi mu waree génn doom yi wutal ko location, doom baay bi moo doon fay location bi, maanaam mère bi def na acte bu ñaaw, mais ba tey amul jafe-jafe. li ko may sens boobu nag mooy ñaari doomam yu góor yi seen mbaax moo ko sauvé, ak bëgg gi nga xamante ne bëgg nañ ko seen frère moo ko sauvé. moo tax lii nag mu nekk histoire bu intéressant di wax doomu baay yi nañu jàppalante te bëggante comme ñetti xale yu góor yi nii ñu def. gis nga lien du sang dafa fort, yàlla mi leen boole ngeen bokk benn baay, bu yàlla bu ko neexoon di ngeen dund ba dee du ngeen xamante, mu boole leen ngeen bokk benn geño. kon li ci rafet mooy comme xale yu góor yi ni ñu defee tey suudewu nañu, kenn pertul. seen yaay mi nga xamante da doon def acte soxor sax mujjeewul a perte, ndax xale bu góor bi xool na leen ci ñoom ba daal di jàppale ki nga xamante ne moo di seen yaay. ndax tey jii bu fekkoon ne dañoo fàtte mbaax bi leen seen frère bi rebal, ñu ànd ak seen yaay soutenir ko, seen frère bi mënoon naa jaare ci keneen ba jënd kër gi te ñoom duñ ko xam, te da leen di génne, bu leen génnee ñu gën a sonn. waaye dañoo am reconnaissance. gis nga frère bi jël kenn ki yóbbu Espagne, moo tax famille ak lu mu metti dañoo war a suudewu jàppalante, xam ne àddina amul solo. léegi mère bi mooy desee gàcce bi ak doomam yu jigéen yooyu. li ñuy wax jigéen ñi moom xam nga leen rek, ñoom seeni bakkan la ñuy topp ak di soutenir seen yaay, donte dañuy xam ne seen yaay li muy def rafetul, au lieu ñu yeddu ko, mais dañ ko ciy soutenir. ñu góor ñi nag en général li may wax rek, bu léegi la góor doy waa rek, waaye bu njëkk ba góor ñi daray caaxaan daawuñu ci dox, lépp loo xam ne ay caaxaan la daawuñu ko nangu. ñaari xale yu góor yi loolu la ñu def, parce que xam nañ ne seen yaay li mu nekk nii ay caaxaan la. ñu soutenir seen frère ba tey ñoom ñëpp ñu ngi ci seen jàmm, ñoom ñaar am nañu seen avenir. seen yaay dëkk na ci kër gu baax goo xam ne frère ma ko moom, seen frère ko moom, te yàgg ñoom it seen yëfi bopp nañ ko am, ñu yóbbu ca seen yaay daal di cay dëkk. bu ko defee ak kenn du perte. ay ca mi ngi noonu soxna si, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, histoire bu intéressant la. waaye sa frère sa cousin bi aussi nit ku baax la, yàlla na ko yàlla taxaw, ndax nag yàlla moo ko fay xolam ci bi papaam génnee àddina mu gën a taxawu ay demi frère am ak njabootam. yàlla baax na. gis ngeen yàlla moom gëmmul nelawul. li may wax rek, boo jàppee ne da ngay toroxal nit, guddi googu nga gën a defaral nit ki ay mbiram. moo tax bul ne kii tey laa koy toroxal, déedéet, kenn mënul toroxal nit, yàlla rek moo mën a toroxal nit. nañuy moytu kàddu googu di ko wax, jekku naa ko dinaa ko toroxal. des fois nga def nit ki benn acte boobu moo koy forger ba mu dem ba gën a réussir vie am. bu ko defee
nag doo xamati looy def ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ndaw si jaajëfal le cousin ku baax la waaye tamit chapeau à ñaari frère am yooyu nga xam ne dëggu rek ci lañ daal di dëggu li olof di wax guy dina jur xetax waaye tey xetax moo daal di jur guy ay ca mi ngi noonu jaajëfal leen bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi faral di seetaan émission nettali waaye soxna maa ngi lay nuyu bu baax a baax démb jot naa sa vocal bi ak commentaire yu am solo yi ngay wax macha allah bég naa ci yow kàddu yi rafet na lool wax dëgg fa yàlla comme ni nga ko waxee rek bëgg nga émission nettali bëgg nga soxna Fatou waaye it dem nga ba bëggaale képp koo xam ne rek yaa ngi ci Thiès Info ñoom tamit ñoo la daa di raw kàddu yi rafet na lool waaye soxna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax gis naa aussi sa commentaire bi nga def ci benn histoire ñu ngi lay remercier xalaat yi rafet na yàlla na la yàlla fay ci xalaat bu am solo boobu nga daal di indi ci histoire bi nga xamante ne dafa jàll soxna bég nañu merci beaucoup waaye nuyu ñoom Absa Diop ñi nga xamante ne ñoo faree ca bitim réew ñoom El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie waaye nuyu tamit ki nga xam ne moo di Ismaïla Fall Cheikh Cissé fële ca Belgique nuyu ñoom Banda Diallo Italie nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission nettali soxna Fatou Kiné Faye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sama tooma soxna jaaga borom kaasu café bi ñoom Noura Sène ñoom bu ndaw beey ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali ñu ngi lay daal di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ci yéen saa su ne ni ngeen di partager nakaru nit ki à chaque fois bu fi jaaralee lu ko metti loolu bég nañ ci lool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info daa di koy terminer ak suñu kaasu café ak booster naturel dangay daal di assurer gàcce jeex na ci kaw lal bi dangay daal di laal sa 7e ciel kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79 nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi nga daal di laal sa 7e ciel bégal soxna si ba suba